kañ la koy def mu ne yawma tubla bis boo xam ne def na feeñal as-saraa'iru yu nëbbu yi yañ doon def di ko nëbbu yàlla yépp yàlla feeñal ko fama lahu déet di ñeexal moom mi di weddi dekki min quwwatin ci benn kartan bu mu am ba tax loolu du feeñ wala naasirin du caa kenn ku koy dimbale ba loolu du feeñ wasamaa i gëñ naa ci asamaan zaati raji'i bay boromi taw ndax day delloo taw bi wal ardi gëñ naa ci suuf zaati sad'i bay boromi gàncax lu may gëñ innahu naka moom alquran la qawlun wax la faslun duy teqali dëgg ak fen wa maa huwa déet moom alquran bil hasli muy waxi mboosóor innahum naka ñoom xéeféer ya yakiiduuna ña ngay fexeel yonantu bi kaydan ak pexe wa akiidu may delloo man yàlla kaydan seen pexe ma ndax man yàlla du ma pexe ku lëttu moo koy def fa ma hilhum ndànku leen rek fa ma hil na nga ndànku kaafirina xéeféer yi am hilhum mu takiit ko ndànku leen ruway dan tuuti xaaral tuuti rek aaya ji fold nañ ko booba xaree leguñ ko booba xaree wàccagut waaye xaree ñëw nag folli aaya ji kon mi ngi mel ni amilhum ruway dana ngoog suratu taarixa ngoog yàlla gëñ na ca gëñ ci déel lañ ba muy an naj mu saaqib wane ne nit ku nekk boole naag kuy wattu sa jëf ji loo bind mu jëf ko muy raqib ak atiit nit ki nag warta bàkku bay fàtte démbam sa démb moo doon toqantal maliyu moo xam ne buy génn ci góor day jañu buy génn ci jigéen day jañu place ba muy génnee ci góor mooy ndigg la moo tax ñi jël doom yi di leen askane ci seen baay yi ñoo leen moom ud'uuhum li aabaa'ihim la alquran wax waaye tamit ñu ne dénd baat ya muy génnee moo tax doom di gën a am ñëwenti ak yërmande ci yaayam ndax di dénd baat dafa jege xol moo tax doom yi bëgg seen yaay yi lool yaay yi tamit bëgg seen doom yi lool cofeel gi yaay am ci doom kenn amul ko ci doom kon nag moo tax mu ne min bayni sulbi wa taraa'ib su ko defee tamit nag buy génn noonu lay def yàlla moomu bu ko génnee ba def ko nit bu demee ba muy dee mën na koo rey ba pare dekkilaat ko ndax ki sos bu ne mën naa sof kenn waru koo weddi kañ la nag ba nga xamee ne yooyu ñu doon nëbbu yëpp yàlla dana ko feeñal lépp lu waay waxoon da nga ko waxaat lu waay façon da nga ko fecci lu waay jëfoon dana feeñ ñi kaste sa cër yi maanaam sa làmmeñ yi sa cër yi di ko seede al yawma naxtimu ala afwaahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum su ko defee nag yow miy weddi loola amoo benn kartan ba loolu du feeñ amoo ku la cay dimbale min quwwatin wala nasirin yàlla nag gën ci asamaan mi sotti taw bi gën ci suuf mi saxal gàncax gi jawaab ba mooy alquran mi waxi dëgg la day teqale dëgg ak fen duhut waxi mboosóor yéen a ngi sax dàkk di fexeel yonantu bi man yàlla maay kilifaam du ma fexe damay jël la ngeen doon fexe yëpp këpp leen ko rek ngeen mujj alku allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir al quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message whatsapp incha allahu rabbi di nga si jot